ñu nit donc il faut ñu am liste dem assemblée nationale ñun nappkat yi jàmbat yi bari na lool nag donc il faut ñu ci ak saafara mais nuyu waa cité Dubaï xaw ma woon ne am na Tëngéej en Dubaï en face Almadi 2 bu madame Fall bu cité Dubaï sànq laa jot message bi cité Dubaï bu ñoom ñoo nekk fu en face Almadi 2 mooy délégué de quartier bi madame Fall bu madame Fall bi nekk foofu noonu moom mooy délégué de quartier bi bu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Ahla noonu lañ koy dàggantale ayca kon nag Yacine mën nañ ko doon wax yéen kay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci jokkoo tiiñal Macky ab initiative la bu nga xam ne nii njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany daf koo def ngeen jàkkaarloo moom it ndaw ñi wax leen jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund waaye it promesse yi nga xam ne président Macky Sall defoon na ko fi mu xamal leen ne kon du dara lu nga xam ne tenir nañu ko fi looloo tax ñu ne Bougane Gueye Dany brûle les promesses de Macky Sall nee na situation actuelle bu réew mi te jamono ji mënees nañu wax ne ak lajjite dëgg la nag samay kàddu Bougane Gueye Dany moom moo ko xamle te boru Sénégal dañuy wax ne bor du am rakk waaye Sénégal ay borom dafa am ay sët ndax 3 milliards yu nga xam ne nii mënees nañu 3000 milliards la ñu wax ne nii ay bor yoo xam ne nii kenn du ko fay lu dul ñun sénégalais yi sama koppar la ñuy jël koppar Mamadou Fofana Yacine El Hadj daal di dajale daal di fay li nga xam ne moom mooy bor yi te nag bu fekkoon leb bi sax ñun gis nañ suñu bopp ñu ne waaw Bougane Gueye Dany nee na moom jiital gëm sa bopp ndaw yi fii ci réewum Sénégal neexul ba neex waaye dañ leen abandonné 1960 ba 2022 du benn njiitu réew bu fi dikk def lu nga xam ne ni am na solo te ñu jagleel ka ndaw yi ba tey Bougane Gueye Dany moom mooy wax nee na corruption bi nga xam ne moom moo am ci administration bi ak professionnel yu corruption yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yulli gafak askan wi kopparu askan wi loolee faw ñu wax ci loolu tiiñal googee moom jokkoo ak borom jokkoo tiiñal Macky moom la jot a yëkkati ni ki démb rek bu mu doon jàkkaarloo ndaw yi moom it Bougane Gueye Dany président Macky Sall wàññiteeg njëkk yi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee Assome Diatta fu mu toog di ko wax di ci fëgg dënam mu mel ni kon président Macky Sall mii de bu demoon tey si marché yi dana xam ne wàññite googu ci ay kàddu képp la ndax nag njëkk yi tey la gën a cher rawatina ci weeru koor gi te góorgóor yi du ñu ko weddi nee nañ président Macky Sall rattrapé par la réalité du terrain ñu ñëw ci wàccaayug guddik laylatul xadri sunu mbokki murit yi nee nañu nag ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci weeru avril lañ ko fas yéenee woote ñoom si lañu koy jëmmal guddik laylatul xadr donc nag le 28 avril ñoom nee nañ ñu ngi ci wàccaay la fu mu nekk ni nag lépp lu mu laaj dinañ ko ci def ngir guddi googu ñu jëmmal ko organiser ko te mu mucc ayib décès de Kinta Sika loolee nag c'est diwaanu Kolda la woon ay contrôle de la police moom moo amoon mu jote sa ñàkk bakkanam benn at a ngi nii ba léegi ay mbokkam di daw ci ginnaaw ngir nag yoon daal di def liggéeyam bu fekkee teg ay daan war na ci am ñu teg ay daan ndax ci contrôle de la police c'est la ñàkkee ba kenam Cheikh Omar Anne xaritu Mamadou Fofana sànq jox na ko yóbbalam Cheikh Omar Anne mii de mu mel ni kon xeex bi nga xam ne daf ko subu si université yi jàppale ne président Macky Sall mu ngi ko ci jaajëfal nee na ko gongo Cheikh Omar Anne li nga def rafet na lool maa ngi lay félicité ndax jàmbaar nga ci liggéey bi mais nag Mamadou Fofana nee na ndekete defoo fi dara mérité wu ay félicitation Mamadou Fofana moom moo ko wax ay te ñu jàll ci Vox Populi ñëw ba tey ci njëg yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax sànq boutiquiers yi de nee nañu duñ nangu nag ñu nekk kon nag béyu sarax bi ndax ñoom ci boppam wàjjite gi yeggul si ñoom li ñu mën a jaayee xel xalaatu ñuy jaay di perte kon bu yàggee seen boutique yi ñu daal di koy tëj lambi leneen lal table loolee ci boppam duñ ko nangu ndax nag bu ñu waxee njëgal duulin bi wàññi nañ ko ceeb bi wàññi nañ ko suukar si wàññi nañ ko te ñoom ci boppam wàññeeguñ ko si ñoom kon nag du ñu mën a jaayee lu dul njëg yu leen arrangé te kenn du jëndee fukk jaayee juróom loolu doxuñu si Vox Populi moom moo dikk foofu ci boutiquiers yi ak nag kilifa mi nga xam ne nii ba mu génnee prison ba léegi yëyul yàbbiwul kenn dégg ko ani lan moo tax ci boppam kenn dégg ko andi na ci ay leeral ci Vox Populi président Macky Sall moom nag def na bilan boo xam ne def na ay chiffres boppam chiffres yi nag moom du ñàkk ak mbégteem la andi ak liggéey bu rafet bu nga xam ne nee na def na ko ci bilan bu nga xam ne def na ko le FRAPP dénonce un matin des autorités ndax nag jamono ji nga xam ne ñu ngi wax ne réew mi lépp dafa yokk njëkk yi dafa cher ñu ne noonu yaay dañuy yokk limuk député yi jëlee ko ci 165 war koo andi ci 172 kon nag député yooyu ñu yokk yeneen charge la yeneen prise en charge yu nga xam ne ni suñu koppar lay jógee kon nag neexul ba neex waa FRAPP ne ne président Macky Sall ak maatay lay doxee fu mu nekk nii yëfi maatay dëgg lay doxee nag te ñoom nee nañu FRAPP France Dégage dana dóorati rek ayte ñu ñëw ci source A
jëm ci pénurie de gaz bi nga xam ne ñu ngi ko fi doon laam-laamee El Hadj mu ngi koy wax sànq andi nañu ay preuve yu mat sëkk nag jëm ci nekkoon mbir yi wax fa dëgg neex yàlla ay farce képp la woon nag loo xam ne nii ajul ngooñ fi nga ko tegoon maanaam fi nga ko yaakaare woon nekkul foofu am na ay dóor yu nekkoon ci ginnaaw yéenekaay bi dikk na ci yéenekaay bi dikk ci bokk gis-gis coalition avec Benno wala Yewwi ak wala yeneen ci ay entité moo xam gëm sa bopp wala ku mu ci manti doon ndax bokk gis-gis dana dem bokkox ñooñu coalition yëyuñu yàbbiwuñu si li ñu si wax daal tey na xel yéenekaay bi loolu la wax président Macky Sall nag mu ngay way Thierno bu Njum ci yenn ci li nga xam ne rek jot na listé yenn ci ay jot na sekk waxtaan yenn ci ay ak recteur yu université directeur d'institut ak nag yenn ci ay investissement yi nga xam ne jot nañu ko def ci secteur enseignement supérieur diggante 2012 ak 2022 looloo tax nag muy jaajëfal bu baax Cheikh Oumar Anne moomee nee na def na liggéey bu am solo les échos dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany face à NCA banque bu Bénin dañu nekkoon nag ci yoon kon moom mujj na am ndam moom Bougane Gueye Dany gannaaw ba ñu demee ci yoon cour suprême dafa rejeté ni ki rek démb recours bu NCA banque nee na ñu nag am na yeneen procédure yu nga xam ne ñu ngi pendant ce tribunal bu commerce kon Bougane Gueye Dany am na ndam ci kanam NCA banque mu nga xam ne moom moo ko doon topp dugaloon recours impacté yu kees yu wàllum suukar bi CSS compagnie sucrière sénégalaise mu mel ni nag Aminata Assome Diatta de assommé na Mimran nee na nag wax fa dëgg neex yàlla jot na nag Mimran mi ñu daal di koy dëj si ab àndam ndax bu fekkee nag jamono ji dafa nekk ci ay jafe-jafe ne seeti feneen fu nga xam ne mën na fa am ak saafara waaye du ci nguurug Sénégal te nag compagnie sucrière sénégalaise mi de neexul ba neex mais marché bi ñu ko jagleeloon masu ko approvisionné ni mu ko war a approvisionné kon nag loolu moom ci boppam liggéey boobu ñu ko sasoon sax matalew ko tey jii muy ut ku muy jéem a xarab du fi jàlle Aminata Assome Diatta moom moo yëkkati yooyu la kàddu jagleel ko Mimran ñu jàll ci l'enquête enquête yéenekaay dafa ñëw jamono ji ci l'armée bi sa bët saalum réew mi sa diwaanu Casamance song nañu base yu atut Badiate ndax nag gannaaw Salif Sadio ma nga xam ne tongal nañu ko ba fu mu nekk nii réer na mër kenn gisu ko ay base am ñu daal di koy démantelé fu mu nekk ñu ngi koy wër Salif Sadio ñu ngi koy wër fu mu nekk nii fu mu nekk nag atut Badiate la gars yi song ni ki démb ci suba démb ba suba lañ ko commencé song basam ñu jat ko démantelé yéenekaay bi dikkaat na ca yéenekaay bi dikkaat ci moo di Sud Quotidien dikkaat na ci opération de sécurisation en Casamance gannaaw Salif Sadio l'armée bi kon attaqué na Atut Badiate nord Sindian parce que Sindian mi ngi Sindia moo nekk fii donc ak Sindian gannaaw Salif Sadio ba nga xam ne jot nañu démantelé ay base am jàmbaar yi nag lancé nañu l'assaut jëm ci base rebelle yu lieutenant César Atut Badiate lépp ngir lu andi jàmm foofee sa diwaanu Casamance ñu ñëw ci Walf Quotidien Sonko Adji Sarr la dikk tuddee ko nag une requalification des faits se trame kon nag dafa ñëw ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko li ci kanam raw liggéey wait and see dafa mel ni moom loolu la woote mu jàll ci l'observateur dafa ñëw ci film démantèlement yu cartel familial yu Salif Sadio foofee nga xam ne moom dafa créé woon espace bu mag genre industrie bu nga xam ne nii wàllum drogue lañ fa doon def kon nag 16 mois d'enquête la ñu def waaye benn fan képp la ñu xëy dem sa bërëb ba daal di koy tas lijjanti dossier ki nga xam ne moom mooy Salif Sadio jox nag loolee nga xam ne jot na ko taxawal ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy député yi nag ak législature bi nga xam ne si la ñu toll dañu jël ñaari photo yi daal di koy illustrer ndax ñee seen procès Biaye ak Sall mi seen audience dañu ko renvoyé ba le 21 avril ndax démb la ñu waroon moo nekkoon procès bi waaye nag dañu def ak taxaw seetlu ci législature bi ñu ne nee nañu mooy législature bi gën a bon ndax nag assemblée nationale la ñu jël soppi ko aareel xeetu ñaawteef yu nekk am na fa ay député yu nga xam ne nii dañ leen di jarul sax ñu leen di woowee honorable député ndax ay mbiru trafic visa la ñuy tudd si ñoom ay faux billets la ñuy tudd si ñoom ay faux passeport diplomatique la ñuy tudd si ñoom ay mbirum viol la ñuy tudd si ñoom yéenekaay bii di critique moom moo ci dikk nee na nag neexul ba neex waaye nag assemblée nationale bi dañ waroon anticiper sax seen ab tas daal di nag jàll ci ay élections yi nga xam ne ni day tax ñu amaat ñeneen ndëppal leen teg si bu ko jaree mën nañ leen dëppal de parce que tamit assemblée nationale boo xam ne ña nga xam ne ñoo def liggéey bi rek dañ leen di wàññi waaw dañ leen di wàññi aca Yacine mën nañ wax ko 8h04 ñu jàll ci ñu jeexaleex libération Casa de Papel lañ leen jàppe ndax ñii nag ay samba boy lañu yor seen ngànnaay dugg ci gox yeex gox goxaan di braqué ku wax ñu soxla bal
léegi nee nañu nag ñoom tur yi ñu yor ay nee na ay kii kenn ki Dakar la tudd kenn ki Médina la tudd kenn ki Kaolack la tudd kenn ki Colobane la tudd heureusement amul ku tudd Tëngéej. donc fu ñu ne. Sénégal gi la ñu nekk di samp di jàpp nañu leen di dugg ci quartier waaw dañu leen teg loxo. voilà donc ñoom ñoo nekk ni Dakar si sàcc yi la bokk ak si Samba Boy. Médina si sàcc yi la bokk Samba Boy. Kaolack si Samba Boy. Colobane si Samba Boy ñoo doon dicté seen i loi. Rufisque bokku ci. non non Tëngéej bokku si. Mbuur tam bokku ci. Mbuur bokku ci. Géejawaay bokku ci. Yaas ak fan. la Médina ko ñu chimère fan la. daa muy. waaw wuyu bu tudd Médina ak bu tudd Dakar ak bu tudd Kaolack ak bu tudd Colobane. boobu de moo baax na boobu baax. ah. si sa mu sàcc boobu gis nga ko ñi ñu jëli gis nga de. ah bu ñu demee gis nga si Kambaaw. nee na dañ fa dugg mu ñu fay dugg comme film Casa de Papel. déedéet comme Casa de Papel la si Kambaaw bu ñu fa duggee. nee na dugg nañ fa tiital askan wi yor seen i ngànnaay jël la ñuy jël ku yëngu ñu tiimale le pistolet comme ku doon see film. Sénégal nag. dañ doon tiré à tout bout de champ quoi. non fu leen neex ñu tiré Dakar xam naa moom mën na tiré torop Dakar moom war na mën a tiré de xam nag ñu si des Yacine kon mu ngoog. aywa merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye ñu jàll si xibaar yi ànd seeg Hadj Mansour Birahim n'est pas là ah Birahim tanel ak jàmm te nga dellu si waat waaye tubaarkaal ak Mamadou Fofana ak Mame Mbaye. salaamaaleykum Yacine salaamaaleykum Mame Mbaye salaamaaleykum yi ñuy seetaan Zik FM seen TV di déglu Zik FM ñu doore xibaar yi ak armée bi tàññañal nañu ci Djibi Dione ñi nga xam ni ñooy féete César Atoute Badiate di rebelle boobee nga xam ni ginnaaw bi ñu noppee ci Salif Sadio noppi nañu sax ci ay gaayam waaye tegaguñu ko loxo moom moomee ñu ngi continuer di tàññañal rebelle yi ca Casamance victime yi nag di askan wi ñu ngi daw di laqatu fu ñu xam ñu nga fa dëgmal seen një. dinañ wax itam ci mandat de dépôt bu Cheikh Oumar Diagne professeur chercheur boobale maître Djibril War moo ko clamé juge bu deuxième cabinet d'instruction moo ko dugal ci kaso bi loolu mu ko tuumaal mooy ne wàllu diffamation yu mel noonu la dinañ ci dellu soit ci xibaar yi en tout cas avocat maître Khoureychi Ba daal dinay dénoncer li nga xam ni mooy dogal boobee ñu jël ci kaw client am dinañ wax itam ci ñetteelu plan d'action bu waa ànd gësëm ministre bi wax lu jëm ci wàllu finance woon na syndicaliste yi ci benn ndaje talaata bi ñu dëgmal ngir xool lu ñu mën a indee solution ci seen i ay revendication sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen a kay Mantoulaye ci bu ndoy faram fàcc gi Mame Mbaye Ndiaye.